asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu leen di soññaat rek ba tey ci liggéeyu daara ji incha allahu ci fan yu gàtt xam naa balay ayubés bi di jeex du ñàkk ñu woon leen fi ñu ci toll. leen fàttali rek numéro bi nga xam ni ci la ñuy dugal barkeelu gi muy 77 634 06 68 su ko defee ñu bàyyi leen ngeen déglu kàddu yi ba noppi ñu ñëw ci suñu waxtaanu tey. Aji, bu ñu emmerdé, ne nous emmerde pas. Il n'y a que des gens dignes et nobles dans les cimetières. Tu nous emmerdes à la fin. Ça fait 2 ans, chaque jour, dangay xaru. Tu peux te suicider. Tu rendras un service énorme à l'humanité. Tu nous emmerdes à la fin. Tous les jours, les gens meurent dans ce pays. Ñu yóbbu leen ci cimetière bi te dara du yëngu. Sama papa gaañu na, samay rakk gaañu na, samay mbokk gaañu na. Fii dëkk bi ñëpp a gaañule. Gënoo fi kenn. Donc si tu veux te suicider, ñaari atu yàlla ngay tàggoo bi dafa gudd. Tu vas te foutre en l'air et tu nous laisses respirer. Yow saa yoo bëggee xaalis bëgg coow bëgg dokkaat indiwaat coono ci réew mi rek nga naan damay xaru lakk sa mat laa woo ay journaliste ba extérieur naan leen dañ maa lakk ak dañ maa ni di fen ngaa fen ba jaxase réew mi jaxase nga nit ñi jaxase nga askan bi mais tu nous emmerdes à la fin. Mais fous-toi en l'air et rends-nous un service républicain, merde. Tu nous emmerdes. Xaruwoo dangay fen saa yoo bëggee xaalis pendant 2 ans chaque mois damay xaru gis nga ñi ñoo yambar dañu la waroon rey benn yoon noppal ñëpp et on rendrait un service à ce pays. Tu peux divulguer nag cet audio, je m'en bats les couilles. Tu m'emmerdes à la fin. Seet siwuma la boo lakkoon bañ lay suul sax jaale siwuma la dégg nga munoo téye nit ñi en haleine pendant 2 ans saa yoo banqué bëgg coow bëgg yëngal réew mi rek ne waaw damay xarul et tu nous emmerdes à la fin. Tu es qui? Tu t'es pris pour qui? Mais merde quoi. Xool boo bëggee ma wax la nan la ñuy xaru kuy xaru du lakk mat laawam kuy xaru da ngay jël essence nga taal sa bopp wala loolu gaawul nga naan ay comprimé nga tëdd nga xaru ci jàmm ak salaam. Quand tu as emmerdé tout un peuple tu peux mourir en paix. Va te faire foutre, tu nous emmerdes à la fin. Tu nous emmerdes. On est dans un pays où les gens ont faim, les gens ont des problèmes, les gens ont besoin de bosser, les gens meurent tous les jours. Tu n'es pas la priorité de ce pays et tu n'es pas la priorité des gens. Donc tu te fous en l'air et tu nous rends un service républicain. Tu vas te faire foutre. Te xoolal foo ma woo ma wuyu la fa man duma yambar yi duma ñii xam nga li ma la wax foo ma woo ma wuyu la fa atu silence nag ku ko def dafa am lu mu la téel taxaw ne nekk lii nag bu la neexee nga distribuer ko de woowuma la atu yàlla seetuma la atu yàlla ñëpp bëgg maa mbamb. Tue-toi et rends-nous un service, merde à la fin. ngeen jéggal ñu foofu ñu ko dagge ndax li ci mujj ay saaga la yu ñaaw yoo xam ni am nañu kersa yu ñu di leen ko tegal. ko defee nag ñoo ko déggandoo loolu suñu borom di wax ci alquran billahi min ashaitan rajim bismillahi rahmani rahim wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil inna al batila kana zahuqa. kon dafa mel na loolu moo am tey ni muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxal ne dëgg ñëw na te su dëgg ñëwee neen moom day randu rekk. te nag neen mën naa guddu yoon mën naa yàgg ciw yoon mën naa fes mën nañ koo taal muy berberi ni tàkk-tàkku mbopp waaye ci gayim fay rekk lay mujj. mooy lii tey
dañ daan wax naan bandi yu mag yi dañuy ànd di juboo bu ñuy def ay ñaawteef di toji banque waaye bu dara desul lu dul séddoo foofu nag la xeex bu metti ba ne. yàlla suñu boroom tabaraka wa taala ay nit bu ñu àndee di tooñ wallahi duñu dem fekki seen boroom mukk te ante ñoom tooñ googa wëlbatikoo ñu di ko jëflante mënul nekk loolu histoire àddina jàngal nañu ko ba tàyyi. nee na ko yëngal nga réew mi ñaari at fen nga ñaari at kon leer na tey kon atte ba tribunal defoon dafa mel na Gabriel mi tey ji ci loolu la tàppe dafa jëkk tey tàmpe ci signé ko def ci cachet muy fen yoo xam ni yi kon ba muy fen xamoon nga ne day fen waaye lan ñu fay la xaalis neexal la jox lay avantage pour réew nga dem di dugg ci conflit boo xam ne du sa bos uniquement ngeen di séddoo xaalis ngeen di séddoo bu génnee ngeen pàccoo ndaw si moom ak ñi nga xam ne ñi ñépp ñoo nekk ci biir mbir mi su fekkoon ne tey jii réew mi day am réew Sénégal day république di nation di rek pays baatu pays réew rek su fekkoon ne réew mi dafa am yoon moom mii tey jii ak ñi nga xam ni ñoo nekk ci ginnaawam ñépp ak xale bii tey jii ci kaso bi la ñuy dee pour association de malfaiteurs mooy ay nit ñu àndandoo di defuk caay-caay danañu tëdd ci kaso itam diffamation tuumaal as gor kàddu yoo xam ne bi ngeen ko koy tuumaal xam ngeen ne du dëgg corruption de jeunesse bi nag kon mel na tey jii moom fés na ne am na boroom leen ñépp dégg ngeen ñuy wax xaalis xale bu toll noonu dëgg la majeur na léegi yaakaar naa waaye nga jàpp ko miinal ko xaalis tàmmal ko xaalis ba la nga koy mosal bu jeexee mu jëfur tàmbalee xabtalu naan damay xaru di leen chantage. dégg naa benn mbokkum Aji Sarr def naa Abu Ngeer la tudd wala Abdu Ngeer dëggal na xaalis boobu ci biir mbir mi ndax tudd na ci 10 millions yu ñu jox Aji Sarr teg ko ci mu jël ko teg ko ci loxo Gabriel ak ya ca mujj loolu nag du samay wax Abdu Ngeer a ko wax kon mu mel na kon Aji xaru naam xaruwul jarul woon muy xaru jarul muy xaru moom lu mën a xew moom conscience moom bu tranquille yaakaar naa ni dootu ko am ci desitu dundam am na poème bu Victor Hugo bind tudde ko la conscience di nettali Qaabil ak Haabil ba kenn ka reyee moroom ma ay doomi aadama la ñu woon aadama suñu maam aadama moo leen jur kenn ka Caïn kenn ka tudd Abel Caïn dafa mujj bëtub Abel wala boog bëtub conscience moo soppaliku di ko xool fu mu dem muy jàkkaarloog moom kon Aji yaakaar naa ne loolu su doon nit nga loolu nga war a feebar mooy nit ñi dee ci ay fen yoo xam ne yi yow ak say ñooñ yéen a ànd di ko fen ba doomu aadama yi dee ci caaxaan loolu nga waroon a wopp loolu moo la waroon a tax a xaru bu xaru di am ñi ngi ko seqal nag jarul ngay xaru ñoom pour ñu jox la li nga bëgg déedéet bu leen chantage xaru xam nga yoon wa la nga doon fen boo leen nee fen yooyu danaa ko dindi ba mu set wax dëgg gi ñoom daañ la may jàmm te lañ la daan defal yaakaar naa daañu continuer di ko def parce que loolu rekk moo nekkoon à la base ko defee bokk yi yàlla suñu borom mi ngi noonu
yàlla day àtte te yaakaar naa ne des na nag desaat na lu bare incha allahu il fera jour waxoon naa leen ko kon ñu ngi ci fajar gi léegi jant fenk asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.